Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo pour nous allons vous expliquer une nouvelle leçon. Alors, si c'est la première fois que tu vois notre chaîne, n'oubliez pas de t'abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Alors, on commence. Donc aujourd'hui, on va vous donner une leçon de grammaire. La leçon de grammaire qu'on va vous donner aujourd'hui, c'est distinguer les pronoms personnels sujets. Voilà, donc aujourd'hui, on va vous expliquer les pronoms personnels sujets. Voilà, c'est-à-dire les personnes. Il faut savoir que le pronom personnel remplace le nom. Maanaam pronom personnel yi ñoom dañuy remplacer nom. Voilà, ñoom dañuy remplacer nom. maanaam bu ñu bëgg remplacer benn nom dañuy utiliser pronom personnel sujet. Voilà, moo tax ñu leen xam nga nom mooy nekk dafay nekk sujet. Voilà, donc suñu bëggee remplacer nom bi nga xam ne sujet la dañuy utiliser le pronom personnel sujet. Voilà, donc on va vous montrer les pronoms personnels sujets. Donc les pronoms personnels sujets sont, on a les pronoms personnels singuliers et les pronoms personnels pluriels. Donc pronom personnel singulier mooy yi nga xam ne benn lañ, pronom personnel pluriel mooy yi nga xam ne yu bari lañ. Voilà, donc les pronoms personnels singuliers sont, on a je, tu, il sans s et elle sans s. Donc ce sont des pronoms personnels singuliers. Les pronoms personnels pluriels sont nous, vous, il avec s et elle avec s sont des pronoms personnels pluriels. Donc yi ñoo nekk les pronoms personnels sujets. Donc j'espère que vous comprenez bien. Gars yi pronom personnel sujet yi nga xam si benn lañ ñoo nekk nii je, tu, il sans s ak elle sans s ñoo nekk ñoom la ñuy wax les pronoms personnels sujet singulier nga xam ne benn lañ nga xam si yu bari lañ ñoo nekk nii nous, vous, il avec s ak elle nekk pronom personnel sujet yi nga xam si nii yu bari lañ ñu koy wax pluriel. Voilà, donc gars yi yaakaar naa ni comprendre ngeen les pronoms personnels sujet. Voilà, ñoom nag dañuy remplacer ay nom, ñoom dañuy remplacer nom di nekk sujet. Voilà, donc exemple, je réponds la question, tu réponds la question, il répond la question ou bien elle répond la question. Nous répondons la question, vous répondez la question, ils répondent la question ou bien elles répondent, elle avec s répondent la question. Donc ici, on va analyser les pronoms personnels sujets dans ces phrases. Donc la première phrase, ici, première phrase, je, c'est un pronom personnel, première personne du singulier, sujet du verbe répond. Voilà, donc fii nii je dafa nekk première personne du singulier daa di nekk sujet du verbe répond. Deuxièmement, tu, c'est un pronom personnel, deuxième personne du singulier, sujet du verbe répond. Donc ici, tu dafa nekk moo nekk deuxième personne du singulier daa di nekk sujet du verbe répond. Voilà, moo nekk sujet bi. Troisièmement, il sans s wala elle sans s, c'est un pronom personnel, troisième personne du singulier, sujet du verbe répond. Voilà, donc fii tamit il sans s wala elle sans s dafa nekk benn pronom personnel boo xamante ni moo nekk troisième personne du singulier, maanaam benn yi moom moo nekk troisième personne du singulier daal di nekk sujet
verbe répond maanaam ci phrase bi dafay nekk sujet daa nekk moom moo nekk sujet du verbe répond voilà moo nekk sujet bi donc répond mooy verbe bi léegi moom mooy sujet bi. su ñëwee ci les pronoms personnels pluriels on aura nous. Donc c'est un pronom personnel première personne du pluriel sujet du verbe répondant voilà donc fii nous dafa nekk benn pronom personnel daal di nekk première personne du pluriel daal di nekk sujet du verbe répondant. Vous c'est un pronom personnel deuxième personne du pluriel sujet du verbe répondez voilà donc fii vous moom moo nekk deuxième personne du pluriel daal di nekk sujet du verbe répondez. La dernière il avec s voilà elle avec s donc sont des pronoms personnels troisième personne du pluriel sujet du verbe répondre voilà donc fii nii il avec s wala elle avec s ñoom ñoo nekk troisième personne du pluriel daal di nekk sujet du verbe répondre. Donc j'espère que vous comprenez bien yaakaar naa ni comprendre ngeen les pronoms personnels sujet voilà faaw ñu xam ni les pronoms personnels mooy les pronoms personnels sujet mooy pronoms personnels yi nga xamante ni ñoom dañuy remplacer non donc yooyu lañu tuddee les pronoms personnels sujet yaakaar naa ni comprendre ngeen les pronoms personnels sujet ñoom nag dañuy remplacer ay non lañuy remplacer voilà li tax ñu ne les pronoms personnels sujet maanaam non yi ñoom ñoo nekk sujet maanaam waxoon nañu daal ni sujet ab nom lay doon voilà léegi nom bi nag day nekk soit dafay nekk nom de personne wala mu nekk nom d'animal wala mu nekk nom de chose. Nom de personne mooy maanaam nit lay doon nit nom d'animal bàyyima lay doon nom de chose mooy maanaam benn mbir boo xam ne si amul bakkan du noy voilà donc yooyu ñoo nekk sujet léegi sujet yooyu nag léegi nom yooyu nag nga xam si ñoom ñooy nekk sujet dafa am ay pronoms personnels yoo xam ni ñoo leen di remplacer suñu leen bañee répéter ci biir benn phrase comme par exemple ici ma daan ni Abdou parle français. Il parle aussi anglais. soo xoolee il bi ma utiliser dama ko utiliser pour remplacer waat maanaam pour remplacer ko Abdou bi nga xamante ni moom moo nekk nom bi daal di nekk sujet bi. moo tax soo xoolee fee dafa nekk sujet fii tamit soo ñëwee dafay nekk sujet maanaam il bi Abdou lay remplacer Abdou parce que fee dama ne Abdou day wax français Abdou daal remplacer ab pronom personnel muy maanaam il pronom personnel boo xam si ne moom la dëppool muy il sans s parce que Abdou góor la donc Abdou parle français il parle anglais aussi donc il dama ko utiliser pour remplacer non Abdou kon soo xoolee il dafa nekk pronom personnel boo xam seet nii daal di nekk troisième personne du singulier daal di remplacer le nom Abdou nga xam seet nii dafa nekk sujet soo xoolee fee Abdou moo nekk sujet fii tamit soo ñëwee il dafay nekk sujet donc Abdou sujet du verbe parle ici il pronom personnel remplace le nom Abdou daal di nekk sujet du verbe sujet du verbe parle voilà donc yaakaar naa ni leer na donc loolu mooy les pronoms personnels. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo pour notre leçon d'aujourd'hui, c'est-à-dire les pronoms personnels. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas de nous laisser un petit pouce bleu, c'est-à-dire aimer vidéo bi et partager aussi. Donc merci, nous vous remercions de votre attention. À bientôt pour de nouvelles vidéos.